زال الذي خسنه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا زال الذي خسنه ما شانا ما سنه ci kilifteefu Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides daaray Nuuru daaray ni Touba Darou Khoudoss 30 Serigne Cheikh Bombali ci njiitul Serigne Mohamed Diop moo am mbégte di leen fàttali bisub alxuraanul karim ba ñu baaxoo at mu jot ca daara ja xale ya mokkal alxuraan di ko tari ca kanam kaan ya ak fóori ya ak kàngam ya ak way juri donga ya ak soppay alxuraanul karim ya bis ba ren jàpp nañu ko alxemes ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars fukkeeli fan ak juróom-ñaar ci weeru koor gi ma ngay amee Touba Darou Khoudoss 30 Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mbacké Madina digganteem ak kër Serigne Cheikh Bintou Mbacké moom Serigne Modou Xaban Mbacké moom Cheikh Ahmadou Ndoumbe Mbacké Xabaan bis ba nag ren dañu ko tuddee soxna Gaddu Bousso moom soxna Moomi Mbacké moom Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Xaadimu Rasuul ngir di ko ca fàttaliku ak di ko ca defal ay ñaan yàlla na ko sun borom dolli ay ngërëm ak i leer ca barsàq Muhammadiya daañu ca fàttaliku defal ca ay ñaan ñaari jàmbaari l'islam yu fonkoon alxuraanul karim te daa ko saytu te daa ko suqali ñu ràññ ca Serigne Cheikh Awa Balla Diop Serigne Muntaxa Xuma yàlla leen sa borom boole ay ngërëm ak i leer ca barsàq Muhammadiya waaye bis ba nag ren dañu ko dara jaale jàmbaari l'islam borom xam-xam Serigne Bassirou Mbacké Anta Ñang xalifa maam Cerno Ibrahima Faty Mbacké ndaamal Daaru Muxti ngir taxawaayam ci fonk xam-xam ak borom xam-xam yàlla na sun borom yokk aw fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam waa daaray Nuuru daaray ni ci njiitul sëñ Mohamed Diop conférence bi ñu baaxoo at mu jot ca daara ja ñu jàpp ko alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars 2024 fukkeeli fan ak juróom-ñaar ci weeru koor gi bis ba bu ñu xëyee 9h ca la ñuy tàmbalee dalal gan ña 10h ca la donga yooyu tàmbalee tari alquranul karim ca kanam kaang ya ak fóore ya ak kàngam ya ak soppay alquran ya ñu leen di tëral ngir alquranul karim waa daaray Nuuru daaray ni ñoo ko ànd ak waa centre Iqra ak waa centre Riyad di ko yëgal nag njabootu Xaadimu Rasuul seex yoon wi kilifay diine yi ak kilifay aada yi waajuri dongo yi day daara yi ak soppay alquran yi jullit yi ak taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wëllëre yi ak am di jàmm yi ñoo ngi ñaan nag ku teew ci bis ba làq ci ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke alquranul karim barke ramadan alquranul karim yi boot yemu àndal dana faj aajo ful ngërëm ak i njëgal alquranul karim yi géej la gudul fer ku ca naan man di leeri yàlla ya am cër alquranul karim yi day bijj aw yiw dana faj aajo may la cër ya ñu daanaw alquran tax na jàmm bu farlu di asgor dana tax dooma xëy yilif ña ko daajul alquran boot yu rëy na kenn mënu koo xam te misaaloo ne géej ku ñëw sa ngu naan duy gaa ya def mi ci xëy di jàngale te yar làq nañ barke ak ngëneel yi ñu daa wër Nuuru daaray ni alquran na ko may cër ngir dafay boole waare jàngale ak yar Nuuru daaray ni sampi daara la def jom alquranul karim yaatal ko la def ndam Nuuru daaray ni waar na mag ña di yar ndaw di defar ay jikkoom ëllëg mu di kuñ naw Nuuru daaray ni ñaan na waaju fa dem mbir am pa jóg aajo yàlla aar ko ci ay lor la qualité fait la différence سنو ما سانا ما سنو